dal leen ak jàmm yéen a ngi ñuy topp ci Khadim Vision wéy leen di abonné ci suñu chaîne YouTube bi di Khadim Vision ngir ngeen di mën a jot suñuy vidéo yu bees yi. am nañu ci wax naan sëriñ bi nee na ko aju ci moom sax aju ci moom nag si mu leen jëm daga nee na laaj na ko fekk dañ ko ne yéen ñi ko fekk woon bëgg koo ñee mu ne leen yii xawma murit la am déet man murit ba sëñ ba wax xawma moom la am déet laaj naa ko daal aju ci yow gi ngay wax ni ñu koy defee taalluq sëñ bu mag bi ne ko mi ngi mel ne dàll wu joggi dara ak dàll bi dox ba yàgg mu ne naaj joggi lam joggi day yem ci dàll wi képp du ko génn fenn su amul xet fu dàll wa dugg mën na faa dugg ak moom ba muy sof suñu borom waaye su amee xet yëmut ci ko kon jéggi na dàll wi bu mu ko sëmm ñu ne xool leen dàll yi daal di koy xeet tàggaleen ko moom fa saasu kon ndok sëñ bi soññee na ñu bañ a naaguloo nit ñi ci leen da ngeen am li ngeen bëgg te defuñu dara ña doon jëf sax yonent bi moo ci jiitu moo jàngale nu ñuy jëfe moom nee na woon lu jëfam bari bari taxut mu yaakaar ne war na caa mën a naagu waaye bi may mujj mooy nee na kenn mënta ànd ak sëñ bi te xamoo yàlla mooy kan ca yañ ca war a xam daan na it kenn mënta xam yàlla te summiwoo mbubbum bëgg àdduna moom la sëñ bu mag bi wax ci Masaalikul Jinaan taxliya da nga naan futeet mbubbum bëgg àdduna ak li ci aju lépp dem sangu ba set wicc mbub moomu nag su ko defee nga sànni ko ca fa ñuy sànni mbalit ma wala nga taal ko ndax boo ko sànnee ca mbalit ma am nañu ko fay fekk mën nañ ko soxla fóotaat ko sol ko waaye da nga koy lakk mu doon dóom nga jëri ko wala ngas ko suul mu jaax mooy taxliya qabla taxliya moom la sëñ bu mag bi wax ci Masaalikul Jinaan juróom-ñetti bayite ngi ne yoo xam ne tënk na li sëñ boobu doon wax lépp dafa waxut bayit ya ak aayaat ak quraan ya wala ahadis ya waaye loolu rekk la tekki sëriñ bi muy tàmbalee Masaalikul Jinaan ba wax moom mi taalif téere bi ku mu doon ba mu noppee bàkk suñu boroom julli ci Yonent bi juróom-ñetti bayit yooyu lay tënk dafa tekk ayat suñu borom bi muy wax ne yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisha li tax sëriñ bi jëfandikoo mbubb mooy ba ñiy doon nit aadama suñ maam ba muy nekk nit ku nite dara sikku ci moom moo waa këram xamuñu woon sol ay yére te kenn daawul gis sa morom booba yàlla rek la ñuy dund waaye bi ñu defee bàkkaar ba wàcc ci kaw suuf si bàkkaarub lan bu leen laal garab gee kepp laal waxul laal sax bu leen ko jege la wax bu leen ko jege laa taqraba hadihi shajara fa takuna min adh-dhalimin fa waswasa lahuma ash-shaytaanu li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima waaye bañ ca nee coppet sex kenn ku nekk tàmbalee gis sa cëri morom ndax dañoo gën a sori suñu borom nekkatuñ ci nuuraani ak suñu borom gi denc mun na nag léegi loolu bu mu leen tax dem leen wut lu ngeen sol waaye li nit di sol nag bu bëggee delluwaat fa ngeen dëkkoon mooy libaasu taqwa summi leen bu mu àdduna te sol bu mu ragal yàlla daan ne noonu la ñuy soog a moom la nit ki def soog a mën a ànd ak sëriñ bi danañ futeen bu mu àdduna teg na le xam li mu war a xam ci suñu borom soog a mën a ànd ak sëriñ bi sëriñ bi mi ngi ko tënk mi ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi alladi minna talab ixlaasa sa'yin wa muraa'at al adab sant yàlla mi nga xam ne lim ñuy laaj moo ko moom lim ñu laaj mooy lu ñuy def rek nañ ko seereel moom kenn tam tax loolu dañ ciy déggewaat koor gi ñu doon def nii rek
nga sàmmonte ak teggin yi war a sàmmonte ak sa kilifa gu toog yow di la liggéey loolu. yàlla mi nga xam ne mooy xool mooy gis li nekk ci xol yi mooy gis li nekk ci mooy gisandoog ñun li ne ci bitti mooy gis li ne ci biir xolum nit ak lim nam lépp gisandoog nun li na fàng man yanduru alquluba wassaraira duna alladi minna yakunu zahira man nag li sëriñ bi wax ci wax laay tiit lool du ma ne mag ñi nee nañ du ma ne am na génn góor gu ñëw ci moom du ma ne am na bés waaye moo bind li may wax moo ko bind Masaalikul Jinaan la téere bi tudd summa salaatu maa salaamin yatbau ala alladi fiina gadan yushafau man bi fadaili lhuda taxalla wa an razaili rada taxalla kon moom bu mu sante yàlla mi nga xam ne moo sàkk ci ñu lu ñuy def rek na yàlla tax ndax yàlla moo xam li ne kii xalaat laata mu koy def su ko nit ki def ñëpp gisandoo koy yàlla da koy gisandoo ak ñoom yonent bi nga xam ne bu noppee mu julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bu ëllëgee moo ñuy tinul suñu diggante ak suñu borom waaye nee na loolu du ndam néeg ba yonent bi ñëw naan yàlla tin ma ca kay déedéet da ngay fexe bay tinul aw nit ñu bari ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu daal waxoon na ko fi nee na ëllëg li nit di ànd ak moom xolam sedd mooy yow nga fexe ba bu ëllëgee bu ñu woowee aw turam nga jóg di def la muy def bañ naan kii mooy kan ana kañ woowoon ba tey ñu naan kii di kër de moo ne ci njabootam la bokk nee na su boobaa sigil nga ko sagal nga ko muhammadin al kaashifi anna umma wa alihi wa sahbihi wal umma yonent bi nga xam ne laata muy takkaayoo di sol ku ko gis xàmmee ko dafa am lu yàlla dindi ci moom sànni teg na le dañ ko taxliya doon ko taxliya léegi sax loolu yow mën a xam wax nañu ne ci xam-xam dem nañ ba ndoxum géej mi ñu mën a tàggale ndoxum xorom mi ak ndox mi ba xorom si ak ndox mi ba nit mën koo naan mooy dañuy taxliya xorom si ci ndox mi daal di koy taxliya mu doon ndox mu neex hada adbun furaatun wa hada milxun ujaaj nag xam-xam wane na ne léegi may naa jël xorom si teg ne jël ndox mi nit naan ko bari na ci réew yi nga xam ne ña ngay dox bu wér ñu ko def ba jàll ko bu yàgg ne xéewal yàlla nay wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li fekk kuy jànkoonteeg seytaane mi ngi koy jaare ci xeex ak bakkanam ak xeex ak bànneexam kon faw nit daan bakkanam ak bànneexam soog a mën a dugg ci buntub taxliya ak taxli bu noppee dugg génn ci buntub taxliya dugg ci buntub taxliya soog a mën a ànd ak sëriñ bi daan sa bakkan ak sa bànneex bakkan ak bànneex nag alal ju ñu lay jox ndax la ngay wax ca la bokk alal ju ñu lay jox mu ne gàññ ngay wax loo xamut ca la bokk wa naala man yutahiru ljanaana min aluyubi nuura wa ridwaana li feeg nit a ngi jànkoonteeg seytaane jaare ko ci daan bakkanam ak bànneexam di wut xol bu set bu mucc ci ayib ngërëm dugg ca yàlla na xéewal ak mucc dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu du fi jógee faaw am ñuy jëkkante li feegit nit a ngi bàyyi nit ñi ak liñ yor di wuti suñu borom mii borom nit ñi ak liñ yor li feeg mi ngi am yàlla na xéewal ak mucc dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa daama man lam yaltafit lil xalq yaxwi l wusula lil ilahi l xaq